ana ñi xam-xam yi teel ana ñi bëgg a xam seen diine tàbbil ci ngëneel li di Mawahibul Quddus doon téere bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul taalif. Mawahibul Quddus les dons du sang gindi ko ànd ak Serigne Modou Lo Assirou. kon bu leen ko kenn nettali fii ci ASG Production, le reflet du mouridisme. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi di mbokk taalibe ñu leen di siyaare ci kaddu gi Serigne Modou Lo Assirou ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñu tudd ASG Production gannaaw bi ñu defee bande annonce bu yaatu boobu nga xam ne li ëpp ci nit ñi seetaan nañ ko dégg tamit liñ ci wax tey ñu dikk ci téere bi nga xam ne Seexul Xadiim moo ko bind tudde ko mooy Mawahibul Quddus fi nasmi nasri Seyxina Sanusi. Mawahibul Quddus mooy yàlla mi borom may yu sell yi fii nasmi ci woy wa nga xam ne nasroon na ko Seyxina sunu sëriñ ak Sanusi te nga bokk ci giir gu ñuy wax Sanusi. sëriñ bi ne axusu ñu ngi muslu bilaay ci yàlla mel na seytaane ci seytaane araje mi kadi kun jam mooy koo xam ne ñëpp ko tuumaal te mooy seytaane. bismillahi ñu ngi tàmbalee ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi yërëm ba dem jullit ñëpp ci àdduna waaye arrahim yàlla mi yërëm ab jullit kese àlla yawmal xiyaam. wa sallallahu yal na yàlla doole xéewal ala sayyidina sunu sànq muhammad wa salamata musal ko tasliman ak mucc. xawu naka dañuy sàkku ndimbal yaa muhiinu yow mi aji dimbale wa bi ka ci yow kese nastayinu lañuy dimbali ko. hasbunallahu yàlla doy nanu wa nixmata baax na al wakilu allahumma yow yàlla inni naka man usxiduka ñu ngi seede wa usxidu te seede na na amalaka xarsika ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gàddu aras ak kursi yu wa malaahikatika mooy ak sa malaaka yi wa jami xalqika ak mboolem mbindee fi annaka naka yow anta yow allahu yaa yàlla laa ilaha illa anta amul benn buur burul yow wax daka yow dong laa sarika déej ñu lay bokkaale lakka ñe la wa anna muhammadan naka muhammad xabduka sab jaam la wa rasuluka te sa ndaw la laa xawla déet pexe wala xuwata déet kattan illa billahi kudul yàlla alxalimi aji màgg alasimi mi aji tedd mu waxaan ne laa ilaha illallahu amul benn buur bu ñuy jaamu illallahu bu dul yàlla muhammad rasulullah mooy ndawal yàlla salla yàlla na yàlla doolu xéwal allahu yàlla taala mu kawe ma alay ci moom wasalamata musal ko wa billahi te ci yàlla kese taala mu kawe ma at tawfiixu mu am jàmm yàlla kese mu am jàmm te kum jàmmal nga am jàmm. mu ne ko iyaaka yow kese nax bul la ñuy jaamu wa iyaaka te yow kese nastahinu ci yow la ñuy dimbali ko. mu ne xaala wax na almakiyu ko ñu mbakki ga ahmadu ibnu bala ahmad mi nga xam ne mi ngi bokk ci askan wu tàmbalee ci askanu maam Balla moo tax mu wax ahmadu ibnu bala mu ne murtajeen ñuy yaakaar lut fal karim ñeewante aji tedd ji jàlla màgg na xam nan cant li ma ñeel ka nga xam ne xadin farat wéet na bi xadim yi ci jiitu wala mu yëlit te jurul kenn juru ko wala la xut jeddi ko ñeel kufaan ak dendandoo axat kenn te mooy yàlla alxaalixel xalxi mooy ki bind mbindeef yi bil ixtiyaar ci coobareem bi xëy na xaajatin ci dul benn aajo wala iddi firaar waaye du caagane benn soxla woo subhaanahu tudd na sellam nga rabban buur la lu ñeel ko iraada mooy buur bi nga xam ne boroomu nammel la wa xudratun te mooy boroomu kàttan nee na yafalu day jëf ma araada la ko soob fa faddala mu jagleel ngëneel al abraara gaa yu baax ya bil imani ci gëm yàlla waaye wa xasala mu gàcceel al fujaara kàccoor yi bil kufraan yi ci weddi yàlla su ma salaatan topp xéewal ma salaamin ànd ak mucc laa yére mi du dokk
ala sixaaki kullu musrikin ci laabug bépp aji bokkaale yàlla mulim ci géddeel mu ne ahmada man mooy ahmad ma nga xam ne bu xiisa yónni nañ ko wala moo indi bil qur'aan yi ci alxuraan wa afhama fujjaara mu daaneel kàccoor yi bil burhaani ci ay lay waali ay ñoñam wa saabi ak ci sahabaam wal ummati ak xeet wi min kulli muxtadin ci képp koy roy li yëmal xumma ba ca bisum njàqare ba tam elu yëmal xiyam mu ne maadaama feeg mi ngi sax su dalilin di boromuk tegtal bi tawhidin ci tawhid yëfooxu dana kawe sa jaxlin boromuk réer wa sa taxlidin ak boromuk sik sak mu ne wa baxatu ginnaaw bi fal xulumu xam-xam yëpp afdalu tilaat bi ci gën nee na mooy tawhid wa gayru ma mooy li gën ci li nga xam ne afaada da koy jox xabdan ab jaam bii ci moom allahu yàlla nee na li gën ci li yàlla di jox ab jaam ci xeeti xam-xam yëpp nee na tawhid moo ci gën laakin na ma waaye nag at tawhid moom xayru suxri mooy gën gi ndàmpaay li sax ci jëmm ju mën a doon fil xabri ci bàmmeel waaye yow ma nasir ak bisub pang ba nee na tawhid mooy yóbbal bi gën ci nit boo xam ne nit dina ko yóbbu ci bàmmeel wala mu yóbbaale ko yawmal xiyaam leenoon ndaxte moom an xayrihi lu dul moom tawhid wala yox nii du la dimbale wala min doonihi ci lu dul moom tamit yu fi du dana jëriñ xilmul xam mus jëlaat ci lu feeñ nee na tawhid kese mooy xam-xam bi mën a jëriñ nit su duggee ci bàmmeel ak su dekkee ci lu dul moom tawhid mënut dimbale kenn nee na walam yaraa gisut al ak yaasu way ñaaw ya taalifa ñu taalif ata dikk na fii ci moom ka muslima kem la nga xam ne Sannusi imaamu Sannusi asbara saxal na ko nee na gisul li ëpp ci borom xam-xam ñu bind ci xam-xamu tawhid kem li nga xam ne imaamu Sannusi bind na ko nee na min nañ lisaana ngir loolu saxala laaj na baxadu talab ñenn ci ñuy sàkku nas mi aw way loxo ñeel ko li koy yenaa la ngir ñu am mat la ba ab sàkkuwaay nee na loolu moo tax ay nit ñëw ci moom sàkku ci moom Serigne Touba mu bind téere boo xam ne day wax ci tawhid rawatina kan mooy yàlla ak nan lañ ko war a jàppee ak fan lañ ko war a teg nee na fa xumtu ma jóg musraxan ci lu gaaw ila jawaab daal di tontu mubtaqeen may sàkku ixaanatu tuwaab mooy coono njub mu ne wajaani mu dikke ma min rab bi jóge ci suñu borom kullu kaw nin bépp nekk subhanahu tudd na sellam nga an nay lu ndimbal bi xeeri xaaw ni ci dudut càkkuteef wala ci gën gi dimbal xatta nasamtuhu ba ma woy ko ni saamoon woy woo xam ne jaami xaa dajale na mboolem li kulli xerin bépp yiw waaye daa fi xaam mu dox diggante kullu sarrin bépp ay waru ba ma bëri waana nag fi moo dixiin ci place yoo xam ne say an wala boog waru ba ma bëri waana fi moo dixiin ci place yoo xam ne asiida dolli naa say an dara loo xam ne lam yëkku nekkut fii nasrin ca nasar wa li yeen faxa ngir mu jëriñu albalit aji gàtt xel ji nee na bëri na ci téere bi barab yoo xam ne man maa ca yokk loo xam ne imaamu Sanusi waxu koon ma yokk ngir ki nga xam ne am xelam dafa gàtt mu mën a jëriñu mu ne samaytuhu tudd naa ko Mawaahibul Xudduusi yàlla mii aji selli may fii nas mi ci wooy nasra la nga xam ne da ko wesroon seyxunaa sunu sëriñ as Sanusi ka bokk ci giirug Sanusi wallahu yàlla rabbuna sunu borom ahasana yàlla ñu musal abat ba faw min sarri seytaane ci ayu seytaane waa xaasidin ak képp ku iñaan xasat ndeem iñaan na ba pare mu jëfandikoo iñaan ga nasaluhu ñuy ñaan kaw nu nisaami nekkuk woy wii junna di pakk ani sahir mooy li dox diggante nit ki ak sahir mooy sawar su tudd sahir waaye wasabila janna mu nekk yoon woo xam ne day yóbbu nit ki aljana waaye ko nag mu nekk xaalisan di aji sell min kulli maa ci lépp loo xam yasinuhu day nuru dañ koy njort wala muy nuru loo xam ne jaarul yoon waaye yëjura te mu jur wommat ñu ni xamaa ay xiwal waa ñëkku nag mu nekk li ñeelu xayra saat gën gi yóbbal fil xabri ci bàmmeel wala ansat ak pang ba fitanaa diñ ca woote ka waaye ñëkku nag mu nekk moom téere bii waaxeen di aji fekk li kulli ma ñil képp koo xam ne xafisam mokkan na ko aw fahima wala mu dégg ko min kulli fitan ci bépp fitna
bi jaayi ahmadi safihi ci daraja yonent bi nga xam ne mooy aji ramm al muxtama ka di kon tànn wala anbiya yi ak mboolem anbiya yi wal awliya yi ak mboolem wàllu yi wala xulamaa yi ak mboolem borom xam-xam yi. kon loolu mooy li njëkk ci téere bi ci li nga xam ne sëriñ bi wax na ko. loolu nag buñ ko doon tënk rek sëriñ bi dafa muslu ci saytaane julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yàlla képp moom la ñuy sàkku ndimbal. mu ne yàlla doy nañu te ci moom la kese la ñuy wakkilu. mu ne ñu ngi seede ne yàlla mooy buur ñuy seede ne malaayka yi nga xam ne ñoo yenu aras ak mboolem nit ñëpp. mu wax ne amul benn buur ku doon buur koo xam ne jaamu ga njariñ la ñàkk a jaamu di lor ku du yàlla. mu ne amul benn kattan wala benn pexe ku du suñu borom. mu ne amul benn buur bu ñuy jaamu ku du yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dawal suñu borom la. mu ne Ahmad mi nga xam ne mi ngi bokk ci koñu askanuk balaa te mu jóge ci mooy ma balage rek. mu ne ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moom wéet na nga xam ne jurul kenn juru ko te amul kenn ku muy dem na doon. mu ne yàlla moom nga xam ne moo bind nit ñi te da leen a bind ci coobare waaye bindu leen ngir benn aju. mu ne yàlla mi nga xam ne mooy borom ak nammeel moo am kàttan te la ko soob la koy jëfe ci nam ko soobe. mu ne moo jagleel nit ñu baax ji gëm yàlla waaye gàcceel yéefar yi ci ak kàccoor. mu ne yonent bi nga xam ne moom la suñu borom yónni te mu indi alxuraanu karim moo gàcceel képp ku weddi yàlla te alxuraanu karim mooy lay yoo xam ne gàcceel na képp ku fi musi indi ay wax. mu ne xam-xam bi gën ci xam-xam bu yàlla di jox nit mooy xam-xamu tawhid te mooy li gën ci li ab jaam di am. ndax nee na tawhid googu mooy gën gi yóbbal gi nit di yóbbu ci bàmmeel ak ëllëg yomal xiyaam. ndax nee na tawhid moo mën a dimbale nit ci bàmmeel ak su taxawee ci kanam suñu borom. lu dul loola mënu ko faa dimbale. mu ne nag li ëpp ci way taalifkat yi gisul ñu bind ci xeetu tawhid gi comme li ci imaamu Sanusi bind. nee na ay nit ñoo sàkku ci moom Serigne Touba mu taalif ab téere boo xam ne day wax jëm ci wàllum tawhid. nee na ma jóg ci sensé daal di bind téere bii ngir mu doon téere boo xam ne képp ku bëgg a xam yàlla nan lañ koy jàppee ak nan lañ koy jaamu ak fan lañ koy teg boo ci dikkee daal wax lu leer. nee na yàlla daal di koy defal tawféex mu am ndimbal ba mu mën a woy téere boo xam ne dajale na lépp lu yiw te yàlla dàqal ko ci lépp luy ay. nee na téere bi bëri na ci place yoo xam ne moom daf cee dolli loo xam ne imaamu Sanusi mi taalifoon téere bi dolli ko ci ndax imaamu Sanusi daf ko weesaroon moom sëriñ bi mu dikkee daf ko way. ndax weesar moom mooy ay xaaj yu bëri nga xam ne daanaka pour nit mën ko mokkal day jafe waaye sëriñ bi mu dikkee mu daf koo woy noo xam ne kum neex sax mën nga koo jàng mokkal ko comme ni ngay jàngalee comme ni ngay jàngi alxuraan mën koo jàngee daal di koy mokkale noonu. mu ne nag mu daal di koy tudde nag Mawaahibul Quddus mooy yàlla mi sell ay may mu jële ko ci woy wa nga xam ne imam Sanusi daf ko weesaroon. mu ne nag ñu ngi ñaan yàlla mu musul ñu ci seytaane ak képp ku soxor ndem jëfandikoo na soxoram googe. mu ne ñuy ñaan yàlla tamit nekku téere bii di dox diggante képp ak sawara waaye doon yoon woo xam ne ku ca jaar di nga tàbbi aljana. mu nekk téere boo xam ne day sell ci lépp loo xam ne luy njort la ak loo xam ne jëmu ci lu baax waaye mu doon téere boo xam ne tamit day xëcc nit ki di koy yóbbu ci bépp xéwal. waaye mu nekk téere boo xam ne day mooy gën gi yóbbal ci bàmmeel ak bisu pang ba. waaye mu nekk téere boo xam ne day fekk képp koo xam ne mokkal na ko wala mu dégg ko mu musal ko ci bépp fitna ci daraja yonent bi nga xam ne mooy aji ram mooy kan tànn ak mboolem anbiya yi ak awliya yi wal xulama yi ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jëfe dëgg-dëgg seen xam-xam. kon demee ni ci première partie bi mën nañoo taxaw foofu ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon ci seen chaîne bi tudd AST Production ñuy wax ne Assirou maal abrari hiina Assirou wasannan huda anuna ka Assirou xuyara xusara li siatine wal huwa wa inni li rabbi xasi jalla Assirou la sil bari wal bada abidan. ana ñi xam-xam yi teel ana ñi bëgg a xam seen diine tàbbil ci ngëneel li di Mawaahibul Quddus doon téere bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul taalif. Mawaahibul Quddus les dons du sang gindi ko ànd ak Serigne Modou Lo Assirou
kon bu leen ko kenn nettali fii ci ASG Production, le reflet du mouridisme.